yaqulu dana wax man ka nga xamne laysa yasalu du deñ te musta deñit yahmadu di sant malika ho boromam alhabdu moy jaamu yalla ba alkhadimu kay liggey katub yonante ahmadu turam modi ahmadu bamba dañoo aada won ki talif xamle bopam dora tambli wax ja mu ne mom nak dadi ko xamne dadi jaamu yalla di liggey katub yonante wi tuddu ahmadu bamba mom nak moy wax di talif dadi ko xamne fu mu tollu mi ngi sant yalla du bayyi mukk mukk fu mu tollu rek mi ngi sant kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji nek la ñeel yalla mba aji yey la ñeel yalla allazi yalla mi nga xamne ahsana rafetal na li jëm ci man ihsana man rafetal ko xamne laysa yasalu mustadañ muhsinan di aji rafetal neena mi ngi tambalé ci sant yalla mi nga xamne mom ci ñepp la baax sax waye mom serigne bi neena mo ci raw ndax fu mu tollu da koy defal lu baax rek te du xama bayyi kon nak ñu koy sant cant go xamne amut fu mu yem ahmaduhu dana ko sant mom yalla wajada timit mom tabena bi tawhid ci xam xamu tawhid wa akhwayi ak yaari mbokam ya sunnatul wahidi ya di sunnas aji wet ja ena ma ngi sant yalla mi nga xamne mo nu baxé yetti xam xam yi nga xamne ñoo di xam xami l'islam te ñoo di yoonu yalla ñoo di yoonu yonante bi ñoo di aw yoonu mom serigne bi ba jëk moy xam xamu tawhid xam xamu tawhid mo lay jangal al iman gëm li nga wara gëm lepp ci l'islam at tawhid mo koy jangale yaari mbokam yi mu wax dafa jublu yaari mbokk yi xam xam yi nga xamne moy fiqh ak tasawuf fiqh moy sharia moy xam xam bi lay jangal la nga sañ ak la nga sañut ak lañ la digal ak lañ la téré ak nokay défé lolu sharia mo koy rëdd mo tuddu fiqh bi ci dess moy ak tasawuf mo lay jangal ñi ngay sellalé sa digënté sa borom ak sam teggin ci lu né ba yalla gëreum la bolé la ci ñoñam batay mom moy jangalé al ihsan kon ñett yi nga xamné moy gëm mi benn ak wéy santaane yalla ci kaw suuf muy ñaar ak lepp loy def ak loy wax yalla rek tax te nga sam ci teggin ñett yi des na ko tuddé al iman al islam al ihsan ñett yoyu nak ñoo di yoonu serigne bi mu yeesale ci yoonu yalla yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thumma salatu top doli teral wassalam ak doli wolu sarmadan faaw ala khalilihi yalla nek ci xaritam ba al habibi kadib soppe ahmad turam modi ahmad wa alihi ak ñoñam ma as-sahabi and ak sahaba ya al mu'minina ñadi way gëm al muslimina ñadi ay julit al kurama ñadi way tedd al muhsinina ñadi way rafetal dafa sant yalla tek ci julit ci yonante bi yalla yalla doli teranga ak jamm ki nga xamne xaritam la soppeem la te modi ahmad mu yonante bi yalla ko yalla saxalal teranga ak jamm faaw mok mbokam ya ko gëmon ak sahabaam ya mbokk ya ak sahaba ya ko gëmon nak la wax ne dañoo boole won gëm gi nga wax legi ak wéyé digal te yalla rek tax motax mu melal len ci al mu'minin ñi di way gëm ak al muslimin ñi di ay julit moy ñawamatu ci santane yalla yi ak al muhsinin ñi di way rafetal moy rafetal pas pas ak teggin ak lepp luñu jëf yalla rek tax kon sant na yalla ci yonante bi haza jappal li wada biletere nazamtuhu waynako muqaddamatan bir mu luñ jital manam mu nek téré tambali kay dal urjo satan tari aw rajas nafihatan wudi aji jariñ mukarramatan wudi wuñu teral bo gisé nak ma jang muqaddamatan ak mukarramatan bu tax nga défé né téré bi da joom da direct fa nga xamné fa la way wax xaaje ak fa nga xamné fa la daano dañ koy def no xamné way wa rek tax ay boy jang benn mom te fekk muy ko amu xamé ci
naxwoo ko yu demee noonu day jàng rek na baat ba war a nekk dëgg-dëgg kon nag yu mel noonu yëpp boo gisee ci téere bi bu mu tax nga defee ne téere ba daa juum daa wax ne lii ab téere la boo xam ne daa koo taalif bëgg ñu mën cee tàmbalee jàng jëm ca kaw ma daaj ko itam daaju rajas way daa bari daaj mu ne waaye nag daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njariñ bu tedd fa yàlla ak yonante bi bu demee sax ba fa mujj téere bi yam dana fa wax jagle yi nga xam ne moom la yàlla def ci téere bii sa maytuhoo tuddi naa ko tazawuda sigaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yi yàlla ja zil anhaari kadi boroomi dex daa koy tudde tazawudu sigaar maanaam gone yi laa ko taalifal bëgg ñu def ko yóbbal mooy ñu xam ko jëfe ko ba bañu dem ci àjjana ja mi àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla ci bopp nag moo def ca àjjanaam joojee ay dexi dex nam ko waxee ci suratul Qital baa nga ne suratu Muhammad ni àjjana day am na ay dexi soow ak dexi lem ak dexi sàngara yu xéewale yu ràññiko wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama boroom alxaboola nangu ga wal am na ak wóolu ga wa safa ak sell ga wa tab jiila ak màggal ga maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma may ma mucc ak jàmm may ma ak sell may ma